la soirée Boy Maroon Boy Lo dañoo léetoo ba ci lang bi ñu taxaw fa xanaa tegtal la ñu ngi léetoo Boy Maroon Boy Lo Boy Maroon moo ñu wan ginnaaw ñu jàkkaarloo Boy Lo la ilaha illallah journée Gossam production bu Rodoy moo woote ndeysaan samedi le 28 mars 2026 fii ci arène nationale diggante Boy Maroon ak Boy Lo ñaari boy yi tey dinañ xam kan moo ci doon grand jege nañ saako yi en tout cas ñu ngi taxaw ñoom ñaar ñu ngi léetoo Boy Maroon Boy Lo ndeysaan Boy Maroon Boy Lo Boy Maroon Boy Lo